nek xamna ne neena la len di beuse de do ay fo dafa yag ba taxna nam mel na len bu beure man sali waye tamé neena la mang len di nuy bu baax di len jaajeufal kenn ku ci nek han mang lay fekk fa nga tok ay ci dila jox sama loxo waye neena la boko joté nang ko jotali sa morom ba taxna mang di sakku ci yeen ñaan bu baaxa baaxa ba mang len di fatali nak yeen seen bir émission yobalema nak neena la ma yeen ko gëna xam comme niñ koy faral di defé neena la ka foré la bëgelante bu ko defé ay ci ñu daal di dundal ambiance waye nak xam ngeen ni plateau bi amna lo xamanteni ni dafa manké won ndax bobu ak légui sali do ngeen di gis ci plateau bi muy ami animé di yëngal waye néna len amna ko xamanteni ni man ak mom ñoo daan and ci plateau bi kon ma koy faral di waxé muy xalé bi nga xamanteni néna la xalé bi tek temps dégg temps té musul génn contour temps kokoy kan sama xalé sama doomu nday waye néna la duma wax tour bi nak waye suma waxé lool rek yaakaar naani xam ngeen nak kan lay bëgg duggal yaakaar naani xam ngeen kan lay bëgg wo fi ci sama plateau masallah momit néna la ndana la ci limi def néna la comme nima koy faral di waxe xalé bi nga xamanteni dafa joxe woné pourbe ba tax tay aduna bayiko xel moy Omar Gueye Ose Eze Omar nak ma bëgg na nga daadi daagu duggu ci ndax sénégalais namon nañ la aduna namon na la masallah dafa bëggon na ma def ko surprise mais duma ko damay bañ duma ko def surprise tay nak Omar néna la duggalé ma bëgg nga sajjul wëri doole sama bi ñu Sénégal wëri gëp gëp na ngeen def bay ni ci jam ça va bien man le invité bi Omar Gueye OG family ñu na len bu baaxa ba ci émission yo balema content na lolu ci invitation bi sama xol sedd na bu baaxa baaxa baax ma ngi nuyu ci tambalé directeur bi muy Aliou Ndiaye Ndiaye Jatta Ndiaye yalla nako yalla defal jamm may ko wër yok ko Aliou Ndiaye content na bu baaxa baaxa baax ci yow ki nek gardien bi ci souf tam nuyu na ko bu baax technicien ñom ñep nuyu na len bu baaxa baax sama cameraman yow mi tamit nuyu na len bu baakha ba sali contane na ci invitation bi mala gëna contane di wax ni mu ngi nonu yena mako gëna xam nak ay ci gis ngeen ni mu duggu sey xam ngeen mom dafa bëri ay fem fu nek lay télé des fois bu ko nexé ñew yaru des fois bu ko nexé ñew daal di xumbal waye tay gis ngeen fi nga xamanteni ni néna la fi la Omar Gueye genn machallah muy xalé bi nga xamanteni ni xalé osé la xalé aisé néna la xalé bi nga xamanteni ni mom mo tek temps dégg temps té musul genn compte temps Omar xam nga film bu nek amna lancement ay Omar xam nga do gaay yeugal len te bu len wax yeugal len rek te bu len wax ci gis nga Omar tay fi nga xamanteni ni neena la fi lañu genn neena la tay nak dama daggu ba pikine dañ jëli fa ay xalé yo xamanteni ni neena la machallah gis nga Omar ñi lepp luy xew buñ ko teggul neexul deug la neena la ñu ngi ci mariage ñu ngi ci ngenté ñu ngi ci labane xalé yi bayyi wuñu lenn machallah ndax ku ne xamna ni lepp lo xamne dang koy def muy togg sa bokoy def te defo ci xorom togg ba du saf lenn ba taxna neena la xalé yi lepp lo xamanteni dugg nañ ci day saf sap ndax neena la ñi ñoy wa groupe saf yëngal jamono nak to amna ko xamni mom du dugg munuma sañ ci li jël sama soufu armoire mom bëgg sañ ci lu mel li du dugg Omar bayiko mu dugg rek xawma groupe saf bayiko mu dugg rek ñi ñu waye koku du dugg mom nu mu tuddu sax groupe saf xala ya nga no chat am ko koku moy chat chat la
chat yow xawma bo don taw numuy mel ah ci ngeen di xati 88 628 33 44 88 628 33 44. Votre émission yobale ma, c'est parti hein. On va avoir ñi nga xamni ñom ñoy groupe saf nga xamni sen loxo dafa saf. C'est Masha'Allah. Saf. Masha'Allah. Vous voyez quoi les gens qui ont fait des choses? Masha'Allah. Marc Serigne Bamba. Ay xalé yu saf la vie. Ba paré mo bo gisé liñu sancé ci bopam dafa saf. Légui xam ni def comme que gis nga xam duñu démé. Comme que Sali fu mu toll ni yow ya yor bagage yi. Na la bay rek nga def lo neex. Ma lo def bax ni. Ndax dama la amon. Xam nga ni mala raw Omar yow yow neena la man Sali ni ma la namé ëpp na ndax ku nekk xamné bama taxé fi sax dina may jambar naan ana Omar nga manké won ma lool waye tay ba nga ñëwé dama contane machallah ndax ya ma gëna xam man ak yow dañoo bëggante xam nga man dama la bëgg fi la la def xam nga nit ki nekk ci yow bala nga xam rek fu mu fété ci yow mu dem ba sori la waye ba nga ma sori xam na ni carrément ndëkëte yow ya frank koulay sama biir fon dama la bëgg sama biir fon sénégal yeen lay wax ak yeen ñëpp man Sali la bëgg dafa leer Omar la bëgg lool kenn mënu ci dara yalla ñu bolé man ak yow xam nga luma bëgg ay ca fuñu jëm nañ dem séti Ousou Bébé ñëwaat en attendant wa groupe saf di préparer daal di gëna yëngal bagage yi soko bébé soko bébé soko bébé soko bébé xalé bu mëna wax amul soko bébé bébé la xamul dara day dogo juddu soko bébé soko bébé bébé soko bébé bébé la ay ca ñu jëm ci ñëwaat légui ci plateau ñu ni soko bébé neenaala bo len gisee xale li ñu sajje ngeen xamne ay xale yu pare lañ bo len gisee fi xale yi genn ngeen xamne ay xare yu pare lañ machallah ñu toj rew mi nak yëngal jamono du bëngalu doy wal ci aduna mi ndax neenaala fe ñu dëkk muy piken machallah dañ fa yëngal ba aduna xamne yëngal nañ fa ba tax na nak neenaala wax ju du bari ndax tay fi dafa nuro yëngu fi neenaala dafa nuro def doom Omar Guèye xam nga limay wax ba tax na dama len di laaj kenn ku ci na sa tour sama xarit bi no tuddu assalamu alaykum ma ngi len nuyu di nuyu mbokk téléspectateurs yépp
ma ngi tuddu Samba Diarra le chanteur. Samba Diarra ah ñaari Samba Diarra mo am bir bi ah yow yaay Samba Diarra. Man may Samba Diarra chanteur kenen ki di Samba Diarra percussionniste di sama mag tamit sama xet de passage du commun légui joxal ma ki nga xamantene ne ki mom soxlawul sa man makoy laaj turum bokk may papa ay ci papa présenté wul ñep ak lay sétane fi ci Africa wa lool deug la mais mala papa ndjay wa mo lolou xam nga mala papa dal ma dëkk pikin dafa leer waaw ma yoro pikin di jëngal pikin waaw li ma suñu liggéey ni mo lañ am ma sha Allah li ma suñu liggéey te lañ am ma sha Allah dafa leer neexul waaw mais dal xam nga wa la mu dox dal nuy wa pikin bu baax baax ay ci legi joxal ma borom noir orange bobu mu dal di présenté wu momi tam wax ñu won nan la tuddu assalamu alaykum ma alaykum salam ma ngi ziar ñep ñu ngi délo ziar ah tour bi cheikh lolo nak cheikh lolo waaw yow yaa ngi ci biir groupe bi yow it ah gisal han di yeungal ah gisal yaa ngi sëgal di yeungal di woné sa bop ay ca passe ma borom blanc bobu nga xamné momi da saji lu bari doolé da di ñëw fi waaw deug neexul assalamu alaykum wa alaykum salam ah ma leen di nuyu di leen ziar deegal li di leen wax ni xalé xew ci jamono yeungal jamono ëpp la ba ci yoon tibi no tuddu wa pa Moussa la ba pa Moussa ay ta joxal ma sama xarit bi nga xamne mom dafa la zone noir def lu ko wa dama ni ah ko na xamne lu way waxati waxati so gise na ni na ngi ah lu bax ci bir keur gi foko gis jëndal way lu ban ko lako tere lu bax la la digal ëpp na ku na xamne ni ba VIP ngi ni borom dagar walé ay ci borom ben barak tay ku na xamne ni ma dak papa jaay ma sha Allah waw gaaya gi ni groupe gi ni ku na xamne tay dañuy soulancé bo la ko surum na yama gëna ñopati li nak wax ju bes la ha jaajeuf ko defé ñu daal di nuyo rek daal di am nu def ay ca joxal ma ki tamit salam alaykum daal di présenté wu sofna ma lol salam alaykum wa senegal salam alaykum wa aduna man chat ma nga lay nuyu bafa waaw bala nga xamne deug neexu rañu dugla ay coquette wala crampo deugal lol neexuma dara ce sur certain franchement ta mari farce yo man dal neexuma dara ga yaangi ni du groupe saf man lu ñu def nek xalé yu ndaw ma sha Allah barki serigne salum bak te tay gaay dañay xamne lepp deug la quran woon bo te dal te fi day wacc de te fi dara melni bulu babbi lo wax ni ma la ko lolu ya wax ni ce sur certain fa jaay gi sama dom nday ak bafan ma sha Allah ñu pa Moussa Sonko ndaysan sama waji xalé saaji lu bari doole mom nga xamni da mëna way pire barki serigne touba bak ay ca legi ay talent ay xalé yu ndaw fa nek mo lu def barki serigne touba bak ma xamna ci dara man nako jek ma xamni neexuma nako jek nga xamni neexuma mo nani carrément ni di nga def li nga xamni mom moy yeungal geussam ba taxna man buma sañon do bok parce que man munuma sol sama minti color di jaay affaire nga ñew sol sa minti color fi ci yobale ma ñi nak ñom ñoy wa groupe saf bo déggé groupe saf nak xam ngeen ni lepp lu am tassaful neexul la mi sax dafa wara saf ndax dafante ci bopom dafa wara saf dafa wara saf do ay fo kon nak dafante dafa wara saf dafa wara dal fofu mene moy salimi nga xamni Na godad yul kime bëgg way moy salimatay digna olof jay di wax naan bi yeg la mira toy ku ko yaakar do mandim so ndaysan so ma jiro yow saline xulenam yow saline xulenam yo bale ma yo bale ma sama waji yo bale ma ah afrika se yo bale ma salim ya ngi sera sama xol bi yow do tok na la yow do tok li la natila do tok na la yow
Omar lo gis ci xalé yi Omar ga yeengi ni nak ma sha Allah do tok Omar ay wer ni la wara mel way emission ni la wara mel ay way holal e mel yobale ma wiya yobale ma yobale ma ay way Africa se yobale ma beisat Yobalema sama wa yobalema ñu ñu mom lañuy andal yobalema ñu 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 mom lañuy andal yobalema ñu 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 mom lañuy andal yobalema salima sa yow ya ñal lañu gigen yobalema salima sa yow ya waral li yobalema way Omar ana Omar dal tay ñu koy wayal ana Omar dal tay ñu koy wayal ko na neexul daga je bokul da nga bëgga bokke wala ma sa fi ko deggal li tamit neexul ba neexul ma sha Allah neexul ba neexul li nga xamni mom moy tay ma invité la tay mom invité la neexul ba neexul waye sama xol dafa sedd fi de wacc na ba xam nga lutax li ngeen def ni talent la parce que rien n'est improvisé da ngeen ñew rek way ci kaw hein invitation bi xatone na lolou waye def ngeen le tout ba ñew lolou moy respecté Sénégal lolou moy respecté ñi nga xamni ñom ñoo la bëgg ba taxna ni ngeen waccé sen bop li ngeen waccé sen bop fu mu toll ni ba ñewul Africa 7 ñewul wa Sénégal jappal ni sen bop ngeen ko defal deug la limay bëgg nak mom moy ngeen gëna waccé sen bop parce que bala nga doon baxane da ngay nangu doon dal ba nopi lepp lepp lo gis dafa tambalé ci ben nit ko gis tay mu nekk ci kaw bo sété ci soufam bu la ko netélé won bo amulé xol sax di nga joy voilà dogumala te deug neexul wa do nek bëgg liggéey ma ngi ñoo liggéey momi mu xamé la may wax da fekk na ko fé fé xol fa ko waaw yu jëfël reuy ma sha Allah bu contant ñun deug la ñew dam papa kat ma bëgg nga ñom invité la mo woni tay ñu baye lepp lu jappu ñew ba ci salu bagé waaw mbay la miratu e way ku ko yakar do ma tim so ñewé gis na so ma baba Eh, fuma la gagne. Eh, c'est bon pour moi, c'est dégueu. Fuma la gagne. Eh, c'est
suñu wax bu wolé ci dëgg ay suñu la gaay way xalé bi bu tégué sofo digënté jombo ayyo ta tuulin li digënté ta tuulin li ñew ko la bañ na pali mba ré ba fangé waaw waaw déggal li néma kuma bañ na pali mba ré ba fangé kon kuñu bañ na pali mba ré ba fangé mané go mën wa kay du ay fo omar muso fangé ci aduna omar nak ñu gis ñu gis ma sha Allah fi ñu genn aha ñu genn gis ni lool moy yobale ma wax na len couleur yépp la am yobale ma c'est pour sénégalais deug la yobale ma c'est pour tout le monde ki nga xamni mom moy groupe saf yaakar na ni lepp li nga xamni def nañ ko fi neex na lool ma sha Allah wacce man sama xol dafa sedd parce que man talent ci bopam mom moy dundal bu ma gisé talent duma bëgg wax ñepp ci xam nañ ma ci li affaire ci yoon waye li ngeen di def mom mo neex ba nga xamni duma bëgg sax di len tak deug la limay bëgg rek mom moy ngeen gëna gor gorlu lima bëgg mom moy ngeen gëna japp lima bëgg mom moy bu len gaaw xati voilà mais lima bëgg mom moy gënne len ma borom jaune noir bi ay ca nañu fi borom taxi taxi xolal waji lu mu sante wa tay ku na xam dama def taxi pak jëlal li xolal taxi bi lu mu sante parce que dama la yobale tay dama def taxi love ñoo yobale and ak sama dom nday gis nga lu mu def muy papa ndjay and ak gaay nga xamanteni ni ay baye fall lañu machallah wa du nuyu nak sama dekk way wa ben brat ak wa malika wa keur massar mag leen siar awa baaji ku na xam ne yow yaay serigne lamine mag leen nuyu di la siar bu baax ku na xam ne nak tay ah dama accompagner si waye ku na xamne fuma jaar la ci walé message bobu wa ben warak ma ngi leen di bëggé wa yëmbal Touba Ndiaye yow lo wax tay day neex tay dina melni fataye complet dara du manké ndax ku na xamne sen jojo ma ranté jay ma sha Allah ba ba fa lol deug la fa nga nekkon be nuy sama yaay deug neexul waaw ma ngi nuy sama rak ndax ñom la am da pen bay sama yaay barki yentim sama jaar waaw ñu paré bëgg na nga wol sama yaay jojo pen bay da sonu ci man ma dëngol lu ma def ko ciat bëgg na nga wuy sey deug neexul ndax su yaay am ay ciow Omar bala way wi gis nga li fi xalé yi def ma sha Allah ñu sajju lu bari doole waye nak dama bëgg téléspectateur yi duggu daldi wote ci 88 628 33 44 88 628 33 44 néna la bu ko defé ngeen bëss de daldi jakarlo ko wa groupe saf lañu daldi len di safal ba mu doy wa ndax néna la fuñu genn doyna wa trop waye ñu gis 88 628 33 44 vous êtes en direct sur Africa 7 TV votre émission Yobalema hein l'invité vous le savez c'est un groupe qui s'appelle saf machallah qui parle de saf parle de piment hein qui parle de saf parle de poivre qui parle de saf qui parle de ça parle de salimata kon nak li nga xamni mom moy sax comme niñ koy waxe nday moy lepp yaay boy moy lepp deug la waye ku la fété bay fété la yaay ak leer mak fété la seri fété la li nga xamni mom moy kilifa bala nga wax kenn mom nga wara wax kon nak fumu toll ni dama bëgg ngeen yëngalal ma ci Aliou Ndiaye moy directeur radio bi moy directeur télé bi lo leen wax ci sama PD Aliou Ndiaye saay mu ñu bëgg su nek mo comme nima ko waxe ki nga xamni mom moy Aliou Ndiaye xam nga man nan la koy tagge man nima koy tagge yaakar na ni kenn du ko tagge dama ni ko carrément ni sa mam ci bopam mo bëndon ten wa jollof di tan nan Touba be yak waye bu Touba bi yakul won nité ki nopam ci bopam mom ngay maye kon ay alburi ci bopam mom moy mamam kok moy Aliou Ndiaye waye nak bu ñu diggé ci Aliou Ndiaye am nañ keneen ko xamni mom moy directeur télé bi lu fi bax mom la kokou moy Youssou Gueye sama dom Gueye Ndiora Bassi tialal len ma ci Youssou Gueye après nak buñu paré ci Youssou Gueye ngén bayyi sali mu dadi wax lika saf wax liko neex bu ko defé li dess ci temps bi ñu djébal len ko ngén def lu len neex mais bala bobu wax len ki nga xamni mom moy Youssou Gueye joxal micro bi sali la ko Youssou Gueye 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 Gueye
Youssou dina la wayal ba mu neex ma def ko solay sax ñu gu lire ko ba mu neex mu def ko deba am nga jom am nga gor bari fayda kenn yebbu la Wa Africa set bëgg leen motax ma leen di jobé lagal sama waji Cheikh Londa koku goma yaayam waye perlo moy bayam kune doomu baye neexul da nga ca bokul ba gisoko nga bokal geñu mama jaay wi mama mama samara ki jaangi ne won mama jaangi ne papa jaaji jo amo Cheikh Chama yaayam waye bay Cheikh Jaay suñu bay mama bay Cheikh Jaay suñu bay wo wo wiye mi nga ma ke nga deti bete bete Africa set mandien la andal Africa set mandien la andal wow wow ma wa pigin yes pigin tune na kufa ni pigin lañu yewo ñun pigin lañu xam ay waay wa pigin bëgg na len lol chat moy sandama para marsa zengeni ni waye papa jaay yu papa jaay pande maye sayay woko giri ko ne ma law be sabba ma faliku ma nama tek bangi bala di ko do do ko baye dafa fek geul ci nyaaw sa ko ci nek sama khalifa aba bakar moy sabay yu papa jaay ah yu papa jaay wa wol ma chat sama wajani ni yow elen sekay say elen sekay suñu yaay deku na xam na ni nday gisee ni te de jaxat nay wow am gi sama yaay ah
bay sék day sama bay ngay ngay sama kër mam waye ciwan mari sama kër mam bel gore sama kër mam da wax ci sama kër mam ci ke yeah diga ma ding ngi di bété bété bé diga ma gé bété yeah wa magna set yeng lay wo yeah daga ke batay gi bete bete be yeah diga magge gadet africa set ana wapi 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 africa set khola lu africa set africa set africa set africa set africa set africa set mulay ne Africa 7 Africa 7 radio Africa 7 TV Machallah. Africa 7 yakar na ni kep ki nga xamni jamono ji yagi setan li nga xamni mom moy télévision Africa 7 TV so xol set dana ci li nga xamni mom moy groupe saf ñi nga xamni ñi nga baye ko ci banlieue bi ñu nek fier d'être gis nga ko deg nga ko bu baakha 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 li nga xamni ñom lañu woy comme niñ koy waxe li nga doon boko bañi dafa fekk nga gën ci ñaaw waye ñom fierté lañu ci banlieue bi waye gëna fekk baax fi nga xamni mom moy Pikine dañuy jall ci rek ci li nga xamni mom moy émission bi parce que ñi ni xamna ni képp ki nga am fu mu toll ni événement sa xel dafa dem ci ñom ba tax na damay bëgg ngeen joxe ben numéro ben bo xamni carrément ni bu soxla won groupe saf ben numéro joxal ma chat wa lool mom dafa leer waaw dalal ni ñewal ni ñewal ni ma xla ben affaire joxal numéro bi d'abord parce que buñu waxé lolu télé bi ñu ci bëri dañuy daw jël seen portable ñi dañuy jël seen bloc note uniquement wa numéro bi 76 la 76 875 4436 4436 875 4436 875 4436 joxal numéro bi nako joxal xolal hey jox ma numéro bi 875 Aïcha ma bëgg nak téléspectateur ngeen sajj duggu wota ndax gis ngeen li xalé woné woté len ci 88 628 33 44 88 628 33 44 ngeen bëss do bu ko défé ngeen da duggu wa safalé da di len di bëggal fi ci Africa 7 TV Omar xalé def lu doy war machallah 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 jëngal jamono ndax néna la instant bi jamono yënguna Sénégal yënguna ndax la ngeen woné ngeen am talent mu na way bëgg seen bop mu na sañsé wa lolou mom leer na mom li ñu sañsé ni ëpp na ay ci pour vous gagner mais si pour vous gagner mais Sénégal de wa wa pour vous gagner mais Sénégal de Hollande de pour vous c'est pour vous daw ku ne xamna ni mom ah bu nek ay njago fi ne man dama poser question rek may répondre
Ya on pose question mo répondre wa wa len ngi ko baye mo defé ko mo ko djay ba ngi ko baye ah wa ko ne ko baye ndax mo na ma ay xaritu ah lolou de am na mom ah lolou de am na mom sama lay xawna de xawna de lolé me def deug deug sali ay ci ma sha Allah neena trop saf dañ ko xam ci ciép tok bu yek mu neex yaangi dégg ak ci lénen ak ñoom ñu indi ko ci bongo il faut ñu léral ko téléspectateur yu ñuy sétal saf saf ah saf saf bo gisé lolu ay taam na ku nekk ci lén bi ñu jël ko saf saf am téyé yow sali nga ni xamoo lu saf ay ci nañ ko jël 88-628-33-44, n'oubliez pas le 2. 88-628-33-44, n'oubliez pas le 2. Dès que vous avez composé, vous avez 88, vous avez 628, vous avez 33, vous avez 44, vous faites le 2. Parce que si vous avez 2, vous pouvez aller. Allô, mon chéline, vous avez le allô? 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 Amna luñ ko daan taaso nan ko ya toy yeeno toy xamu luñ ko doon defé man yi dama daan man geewali ci bopam xam nañ ma bu baaxa baaxa ba deug ah buñu daan teug ci sabar teug kenn faalé wu le am yeena mo no xulé xamu luñ ko wax taas ma naka yeena mo no xol tek tek ñu leen tax xol xulli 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 koko toy allo ki dugg koko toy allo ndamel dafa daw sax ayta dem na sali waw tu disais ayta lan moy saf wa saf deug neexut wa lolou deug neexu ñu li ma suñu liggey da fuñu nek day saf ne bongo tay xew bu nga dem xew disais mais du saf bu nga teug xew bu mu jeex do saf mais du saf deug la tak serigne salum bax ne bongo ma ne yo bark deuk bi deug la bu nga zé tak fa xew mu ñu naan neex neex mais safut mais saf nak dal du nek ci biir te ñun xam nañ li saf te momi taxaw xam na li saf ne fek dafa zé ay ci da am nañu xamne ñuy sétanté xamuñu lan moy saf il faut ñu ok d'accord kon da ngay déllu ci lima la waxone manam fokk nga saflé non dabé c'est lepp loy def fokk nga saflé ay ci ko waxé ci commencement bi lamine sax dafa wara saf ndax defanté ba waw sali omar dama gis ben boy ci ginaaw bo ba légui mom dafa noppé waxul dara yaangi dégg ay ci ma bëgg nga daali ñëw ci fi yo tamé nga daali woné sa bop en tout cas sa mo né sancé na daali def orange fatte fatte luñu tuddi cheikh lo la cheikh lo cheikh ndigal lo ay ci cheikh lo gis nañ la bo ba légui yaangi taxaw di sétane yow it nga nekk ci art bi di xalé machallah ñu bëgg yow it nga woné sa talent légui fi ci africa set tv na ñepp ang lay sétane ay ci woné sa bop wa gis na ma ngi ziar gaay yu ngi delo ziar waaw def ni rek amuñu nak tamit mais dañuy bañ ku ñu gis yërem ñu deug la machallah waaw mo gis mota ba bañuy ñëw ci télé bi ñu def ni rafet na waaw def ba mu rafet gaay yu def ba mu rafet machallah waaw ndax ni la ay ca mom dafa melni dafa gungé ci rek de hein ménagère ah ci ménagère ah ménagère ah ok wonga d'accord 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 kon kon soxla ngi ah wa sama doomu ya mam ya tout liguey papa chocolat papa chocolat waaw borom mané ko borom ben barak ki ken du papa chocolat ko da xamné dama fi waxon taru gina dum eh wa kay ni kay ki du papa chocolat ki xam nga la ay ci Omar amna ku nek ci ligne bi jël ko allo yaangi africa set tv émission yobale ma allo ay ca momi dafa melni dem na neena la tay ñepp bëgg sa jiddu ndax wa safle ñew fi ci africa set tv
Ngani yow yaay papa chocolat. Papa chocolat. Yow kagn do papa chocolat. Papa chocolat. Ki papa poussin la, papa poussin. Regardez moi ça. Djelal len mako ci kaw ba ci souf. Dama bëgg ngeen djël ñu di yow tay. Voilà, papa poussin. Papa souf. Ay ca papa téel micro bi. Papa poussin. Papa poussin. Yow dal ko ki. Kon yow papa poussin nga mo bëgg tuddé. Papa poussin yi ni. Papa chocolat gi. Regardez le. Da ko xam na ni. Papa poussin. Gis nga tay papa chocolat fu mu genn noir rek taxi zone noir taxi love xana taxi love la genn da nga bëgg ñu jëndal la taxi deglu rek taxi love la genn ko am pass dama lay yobale ah ko da nga am taxi bima ñew dama yobale ko way indalé gaay ba ngi ni gaay ba ngi dal gisole na kon barki yonte bi surcharge genn mo da ko da xamné ni ah legui dal di sajj nak dal di waxtan tan wax ci jëgën bu ko défé sucre day neex france gëna bëri tubab déggal li ha kor gine ko xam ngeen kuma wo aw baaji dal la wo aw ko ko wo na jamar ko ko wo na jamar ko ko wo na jamar wala lema lay sama way man dina la way pour yeen jeke moy sama way do mi garmi la luma li ci sa ya lu ci la ma fete fo wala ya ko da san da daw ya ko la rega gax na ey ko leena kay ko de mul bala yo de leena kay way yi jom mula mo jatu kay ko de mul bala ana yasir aw bur teram di na la wane ne ki ta ba mamili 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 ba gas ba gel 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 wuyay way ko na xamne sa xawu di leena ko Oui, I fait ce tour de rouge. Oui, I fait ce tour de rouge. Oui, ça va être et défendu. Oui, défendu. Allez, vas-y. Oui, défendu. Défendu. Mais ngeen def ko ben par ben ndax ta bi jeexna Aïcha ñi non légui jox jël ben micro sali salam Aïcha jox ma téléphone bi ma daadi wax ki nga xamanteni ni néna la tay moma sajj génné ma fi muy Modou Mbaye koku moy borom marché Colobane machallah tay moma génné fi ci commune zone muy xalé bo xamanteni ni machallah day def yu feussal xalé bo xamanteni ni bu féké da nga bëgg tamit mu ñëwal la bo fa démé dina la ñëwal mom moy Modou Mbaye ma daadi joxé numéro téléphone am képp ko xamanteni Modou Mbaye machallah xalé bu soxor ciso Modou Mbaye muna xolamana muna way muna ñew lol ma sha Allah mu ngi fe ci marché Colobane jakarlo ko bikitu sante yalla numéro mu nak moy 77 489 26 97 77 489 26 97 Modou Mbaye ma ngi lay ziar bu baakha baax yow it dila jox sa wacci way waye batay tamit paréguma ki nga xamanteni momit mom mo genn ci dali momit duma ko bayyi ginaa mom mu ngi nek fe sa massager nga koku moy Elaz ay ca ma daadi dem ci ki nga xamanteni ni moy Elaz momit ma daadi duggal li nga xamanteni ni moy numéro téléphone am ndax gis ngeen fu ma genn ci dal muy dal yu nice dal yi nga xamanteni ni neena la mën na dem fu nek dal yi nga xamanteni ni neena la machallah Youssou bama mënon jox numéro bi rek parce que numéro bi dafa rire sama téléphone mais may leen ma tout rek ma genné ko gaay ma ngi djéggalu bu baaxa baaxa ba temps bi nak li ci dess bari wul mais lu nek xagn na ci ay ca numéro Elaz ma daldi koy joxe momit 894 48 88 894 48 88 bu ko defé ma bayyi nak wa groupe Safle ñomit ñu daldi jëngal daldi sajj daldi tagoto daldi wax lu len sa fi ci Africa Set TV ak mission yo balam ay ca def la lu len neex tan bi nak jeexna yene ci def assalamu alaykum ah damay nuyu wa ben brak deug du neex di la wax nak gaayay ni bay faal yaay ni barki yonenti bi waw xamna nak liñ be satire du nuyu sama yaay bu bax ndiema fay ah du nuyu tamé sama minage muy tanor waw
di la wax wa ben bala gaayay ni eh papa waxal lo neex wa lol deug la wa deug neexul nak wax deug yalla xama li nek man tay sama xol la sedd waye en tout cas sama yaay ma ko nuyu nuyu sama rek nuyu wa pikin deug neexul baxna contant na wa deug du neex comme ko gaay waxe rek ma ngi nuyu sama ay len sek yow néna la dunda ba say may di bawa du nuyu sama seyri khadija du nuyu jor maria mandey fadou djibi paté nuyu na ñep ah du nuyu nawit sama seyri muy calvé deug du neex koku mo sama seyri bu baax la barke yoonte bi du nuyu kiné adja nuyu na ñep ku lim jongay jum omar sall nuyu na ñep waaw ku na xamné ni bafa yi ni borom dagal walé borom ben brak ah ma ngi bëggé wa ben brak di gërëm wa sénégalais wa Sénégal ma ngi leni ñaanal jamm gu bari yalna jamm yag Sénégal ci barki Seydina Mohamed waaw wa benn brak ma ngi leni bëgg di leen siar di ñaan jamm yalna jamm yag Sénégal wa ku ne xamni jamm waral li lepp ta set tv ku fi ñew ku ne xamni da ngay jamm da ngay am jamm ndax bu ñew ba leg ñi kaf di fo diré waaw gaayaagi ni su lancé wala ko surum la ya ma gëna ñofati fa fa jaay man dama content tay bu melni kuñ tokatan ci bokatan may xakataay rek wa may nuyu sama yaay Khadisa Samba wa Samba Aline daf ñoo yobante won nañ ko may dédicace borom pikine Aline Diène ma ngoy nuyu wa deug neexul wa day joxe legui nak tejeel yow wa ndaysan man mom bala may tej damay nuyu wa pikine di len sante di len gërem parce que tamit ku yëngu lu fa yëngu lu ne wa pikine dañ ci japp plus particulièrement aussi sama yaay ak sama famille ak sama mam awa cheikh tiam sama wuji yaay lañ mais dama leena mamo sama tante awa cheikh tiam ak khadibara tiam ñe ci kër ga donc di j'en profite quoi di souhaiter sama dom bay bi nga xamantene si modi nabu job xam nga dom bay tamit dafa neex ci xol dom bay bu lek rer pi bayima so lek rer ba ma fu may rer ji ñu bokk genn geño deret ji ben la domi bay nañu bokk ret wa wa suñu ñaari yaay bu ñu jotté suñu yoon nek ey lolu deug la ñu bay leen fi ñu mëna def ji bu ey lolu deug la ñu bokk genn geño deret ji ben la domi bay nañu bokk ret ndaysan wujengi door ci domi bay lolu yag na ma yo bokk ken gaño deret ji ben la domi bay nañ bokk ret happy birthday to you bisbu delu si monex abou diop cheri khadim tiam yaay ko wone ko mamadou taw ñeuk jiddu ñeuk bax yaay bebe je tiam happy birthday happy birthday lutax nga jeng no xolal salimata kayrema salimata kayrema xolal rema bu ñu ko rema da bala nema hu ha xana xam nga Bye.
dina